salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal fañ leen doon dalale saa su nekk di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah sahbi. sëñ bi xam naa ne laajte bii moom am ñangeen sax moo koy laajte ndax nee na moom su lekkee ba pare rek daanaka du toogee waxtu rek day xiif. waaw loolu nag li koy waral dafay bari wàllum ulcère gu xam ni lay yoot nit ki dana indi problème yooyu ndax mbir mi yëpp ci biir bi la waaye bopp bi mooy waral lool loolu it saan dana ko def lu mel ni teeñaa dana ko def te muy li cause principale li koy waral dégg nga dafa am feebar yoo xam ne tey bu commencé di la dal fekk ma ngi la doon waajal lu bari kon na ci teel a jug parce que teeñaa li koy joxe dafa bari mën nañoo rey xar ci saasi nga dagg yàpp ca saasi togg ko waaye lu ci ëpp nag yàpp nag lay ëpp lu muy ànd ndax nag la gën a yàpp ko xar dégg nga moo tax yooyee te moom tàngooru diwlin du ko rey li koy rey mooy seddaay boo xam ne dem na ba àgg ci 0 degré moo koy rey mooy loo xam ne dugal nañ ko ci frigo ba mu congelé ba loolee moo koy rey te dafa yomb mu dugg nit ki jàpp ko surtout nag bu nekkee tey jii suñu borom dafa dogal nit ki doonu nitu yaram loolu mën na dem ba indil ko ay problème santé si lu bari ba indi ko ay problème mu pancréas ak ay problème mu res te yooyu bu demee ba commencé di la dal muy affaiblir lu bari sa dund dëgg la moom bu wéree mën na réparer waat boppam waaye yooyee muy ëpp lu mu lay dal sa dund mën na dem ba rey nit ki doomi aadama bi kon nit ki bu commencé di am feebar yooyu dafa am lu yomb lu ma lay jox da ngay fexe nga wut ñebbe lu tolloo kilo ngay jënd nga xooj ko ci ndox ba mu fanaan boo xëyee suba nga segg ko jël ndox moom di ko naan boo ndékkee boo añee boo reeree moom ngay naan ndox moom bu nekkee nag ki nga xam ne nag wàllum saan bi dafa seetluwaale day xiif ba noppi yaram bi di xasan kookee na xam ne dafa am ay saan kookee dama koy digal lu yomb day ut lu tollook juróomi laaj mu dëbb ko ba mokk mu daal ci tibb lu tolloo kudd mu fexe koo forcé neexul nag mu fexe koo forcé lekk dégg nga bu xëyee suba balaa moo lekk dara mag ñi sax dégg naa ñenn ñi ne da ngay jiita suukar ba pare nga doon di ko ci teg déedéet man nii laa koy daan diglee dégg nga waaw da ngay xëy rek tibb ci lu tolloo kudd nga lekk ko dégg nga waaye da nga koy dëbb da nga koy tëccal ba mu nooy nga tibb ci waaw nga tibb ci kudd nga lekk bu demee ba boori midi diggante bu mu ndékkee nag bu mu nekkaat di coxami guddi ba cëg du sotti bu demee ba ndékki mu tibbaat ci lu tolloo kudd mu lekkaat loolu bu demee waat ba reer bay waaj a reer kii bu demee ba midi mu def kudd bu demee waat bay waaj a reer muy tàkkusaan jàpp 6 heures mu jël ci lu tolloo kudd mu lekkaat ko naan ndox bu lekkee nag bu ko neexee mu naan ndox ngir jàllale ko di ko jëfandikoo noonu balaa moo am 3 fan dina génnee lépp wala laaj bi daggate leen ci bi ndax laaj su duggee boole ko tàng mbàq mi saan du ko supporter daf koy daggate daf koy rey ba mu dee poson lay doon ci ñoom ñëpp ñu dee mu génnee ko te du ci xam dara ndax danañ dee ba mu digérer ko te du ci xam dara bu nekkee nag tey jii am na sax ndeysaan doom yoo xam ni pharmacien dañ ko ciy jaay waaw dégg nga am ay nit du koy jëfandikoo waaye man moom comme nag pharmacie daa mel ni dañoo jote moom laaj sama xaritu pharmacien ndeysaan dawaa dem ci ñoom mooy gants yi kii gants yi plastique yi waaw léegi sax laay jënd ay paquet jamono jooju bu ma daan defat kii sungu fi damay jox xale yi pour ñu def gants yi plastique yi mën a kii defar sungu fi su nekkee nag sungu fu saafara boobaa man mii maa koy defar ndax boobaa du jar takk gant waaw su ma jëlee nomba yi nga xam ne mooy aar sa loxo rek nga takk ko boobaa damay mën a defar sungu fi saafara yi muñ leen a mooñ defar yi nga xam ne dañ koy sangoo yooyu kenn du ko naan waaye bu nekkee sungu fi ñuy naan xale yi dañuy soxla sol gant sol yi tenue yi nga xam ne mooy tax ñu mën koo defar ak bonnet yi mën a tax ñu defar ko
ba ñoom lenn loo xam ne mooy garab gi du dugg seen yaram waaye lenn du jóge seen yaram di jëm ci garab yi dégg nga moo tax garab yi nga xam ne tey jii nit ki daf koy naan boo accès dafa am foo xam ne spécial foofu lañ koy defaree duñ ko defaree ci biiri nit dafa am waañ boo xam spécial fa la xale di toog composé ko su ma composé ba pare ne leen bii mooy dem ñu toog ñu boolee lépp mélange ko su ko defee nit ki da nga ko koy mën a jox mu jëfandikoo ko te du am benn boo xam ne dana jóge ci extérieur mën a jëm ci moom léeg-léeg ndeysaan dama koy wax ma ne leen paquet sax yi nga xam ne nit ki daf ko war a liggéey daf cee war a investir moo tax garab boo ko joxee nit tëj paquet bi ba mu ne ràpp nit ka war na fexe ba bu ko ibbee rek na doon lu muy jëfandikoo dégg nga parce que sunguf dafa gaaw wéral waaye da nga koy suivre parce que gis nga àdduna dëkk boo gis la koy faj mu ngi ci biir dëkkam bu demee bay génn di ko jëli extérieur jël France ak fu kenn xamul jëli garab bi indi ko effet secondaire bu ko dal di xoolal léegi hypertension dafa gaaw trop AVC yi dafa gaaw trop mag ñi xamuñ woon feebar yooyu ñun kay ñoo jekk saay mag ñi da ngay gis ko am ay 108 ans di dox ay soxlaam ñu naan la dem na tool xam nga loolu tey da nga koo gisati yow léegi da ngay gis koo xam ne ay 52 ans lay am jeexal commencé damaa jëm retraite koo xam ne 60 ans bu ko amee commencé damaa jëm retraite damaa kii deelu ba nga ne kii moom xanaa juróomi weer moo ko fi des si àdduna bi mu de te mag ñi boobu dañ ko daan am ngay gis ñuy céetal yow xoolal loolu da ngay gis mag ñi ku ci amaan ay 64 ans di jël soxna waaw xoolal loolu 64 ans ngay jël soxna man gis naa ci góor goo xam ne am na 83 ans di jël soxna dëgg la dañoo xam ñoom li ñuy dundee te xam li ñuy lekk waaye duñ ci négocier ay jimboow yi boo leen ko bëggee toggal ñu indi la problème dégg nga duñ ci négocier ci cere ji la ñuy ndékkee nekkuñ fii lekk mburu mi xam ne daf fees dell ak lew yi déedéet duñ fi nekk di lekk loolu cere ji la mag ñi daan ndékkee ba suur lekk fonde maa ngi dégg affaire léegi dem xam naa ni farine dina manqué ma ne mag ñi xamuñ woon farine li ñu xamoon mooy fonde lañ daan ndékkee mbaa ñu ndékkee cere te dañ daan wér dëgër ñun dañoo am aliment bi gën ci àdduna fu ñuy wàlli yeen yaa ngi am dugub am mboq am gerte yow boo lekkut moo tax waa ji ñuy waxtaan ndeysaan ma ne ko dafa am tool boo xam ne dama ko doon waxtaan ak sama banquier bi ma koy waxtaan ak femme bi ma ne ko man de dama koo bëgg a jënd ñaa ngi ma proposé 120 millions fii rek soriwul may waxtaan ak moom ngir ñoom ñu def kii bi ma mën koo jënd dégg nga mais intérêt yi ñu lay tegal nga xam ni carrément tant que doomi aadama bi état jàppalewu ko lu baree bari du dem doonte bëgg ngaa liggéey parce que damay wax saa su nekk bu ñu jàppee ni ñun ay sëriñ kase lañ toog ñu ngi nax seen bopp déedéet ñun dañuy dugg ci tool yi dégg nga nekk ci daara yi kon duñu ñoo xam ne dañoo yaakaar moo tax ndeysaan nit di wax léeg-léeg wala ko mat wallaay léeg-léeg nga defal nit dara mu ne da ba xam da nga ko may lu tax laajoo wala nga mayee xam-xam mu ne lu tax nga koy may fekk xamul ni mbiru sëriñ mbiru ñaan yàlla fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi waaye bu mu tax nga tëj ci sa xel kase dégg nga bu njëkk dama naan lépp lu sequt ak ñaan waaye après ngay xam ni liggéey beeg daara yeeg yooyu munu caa ñàkk ndax faaw nga ci taxaw ndax moom ak liggéey bi boo xoolee benn lañ mbay ak ñaan dañoo yàgg ànd moo waral tey jii nii da ngay gis koo xam ne bëgg naa liggéey bëgg associé ak banque yi ndax kenn mënul dem sans banque yi damay dégg sax gars yi naan français yi nañ fi génn ma ne leen Afrique mënul dem sans France boo ko waxee ñëpp ne non déedéet Afrique mënul dem sans fan parce que jeune bi nga xam ne waroon na yor ay milliards mën a dépenser ay projet tey ji mënu ko yoru ko waaw ma ngi daw dépense su 2500 kookee nga ne ko milliards ngay dépenser projet mënu ko faaw mu lëkkaloog banque français yi nga xam ne nekk nañ fi ba pare dégg nga déjà daan doole moo xam mbay la moo xam day yar moo xam lu mu mën a doon ba suñu borom defal ko mu am doole wala capacité boo xam ne mën na teg propre banque africain wam dégg nga mën cee demal boppam waaye nii ak suñu société ni mu tëddee yu baree bari te ñun suñu am lu tax mu yéex amu nit ku ñuul lu tax mu yéex mooy bu amee dafa war a bokk ak mbokkam boo ko deful ñu xalaat la xamuñ day am dajale moo tax suñu am boo ko bëggee tëkkaleeg tubaab yee ñu raw da ngay ndax sa bopp tubaab mënuñ ñoo raw ndax ñun dañoo am li gën mooy jikko ju baax dégg nga ñun tey jii ku soo amoon sa benn 10 000 francs da nga naan yaay da jël 2 000 papa na jël 3 000 nga toog 5 000 francs bi
yaa ngi ca war a def projet yi waaye sa xarit mooy jóge fee am benn problème nga ne ko comme que yàllaa ko indi yóbbul. kooku ku ko gën xol amul. dégg nga kon ñun suñu gi heure a jotul rek waaye si kanam tuuti walaay danañ xam ni kenn rawunu waaw mbir mi nag du gouvernement du gouvernement kenn ku nekk na nga doon sa gouvernement wu bopp te liggéey jéem sa kéem kàttan wax ji bari na jamono ji ci kii ngay ànd opposant wala kii nangam ak nangam te ku ci waxut it ma ngi noonu waaye dañuy ñaan yàlla def si réew mi jàmm amiin nguur ak lu sa nguur ngand ak loo am doole na nga xam ne folleeku ak pal lu mu rëy ak folleekoom ci kanam kon nag nañu rafetal lépp te bañ a jaayante doole essai booy wax sax yaa ngi ragal doomi aadama buy wax sax tey ji si média maa ngi ragal ndax ki fi nekk loo wax rek jëmale ci ñoom rek def nañ la noonu te dañoo xamul ni sénégalais ñoom ñëpp bëgg nañ ko waaye moom ci boppam moo bëggul sénégalais jàppee leen ennemi ñun du ñuy noonu kenn waaw ñun askan bi soxoree wuñu kenn yéene wuñ ko benn mbir mu ñaaw jàmm lañ ko yéene ko njabootam waaye jaayante doole wallaahi ku nu ko def nga xam ne ay gaynde lañ wallaahi Senghor li tax mu xool gaynde tuddee ko sénégalais suñu rab xam na lu tax mën nañoo yembaree sedd ba nga ne ay muus sañ waaye bés bu ñuy dal sa kaw da ngay yàqu waaw du dañuy massacre kii suñuy kurus dañuy téye tabat la ma nga xam ni yow doo yàlla defu la ngay buur doomi aadama nga kon nag yàlla na fi yàlla def tawfiq ak xéewal sutura mucc gu ànd ak mos yee nguur gu am doole gii nekk fi yee seen xel ñu xam ne askan wii ñoo leen fi teg te lu ak pal rëy ak polleekoon ci kanam tey loolu lañ waroon a waxtaane bég nañ lool di ñaan yàlla def si dëkk bi sutura mucc gu ànd ak mos ku fi war a tegu nar a gën ci Sénégal te mësa wan ak njub yàlla teg ko fi ci jàmm te moom ak njabootam ñu am jàmm ak mucc gu ànd ak mos si barke allahumma salli ala sayyidina muhammad nabi lumi wa ala alihi sahbi wa sallim amin jërëjëf mucc ak mos jërëjëf adresse bi moom moo nekk cité Aline Sow soo ñëwee ba ci jumaa ji la soo ñu woowee incha allah si numéro yi ñu leen di jox muy 78 285 24 44 soo ñëwee ba si jumaa ji la incha allah numéro yi ñoom ñoo nekk ci écrit soo ñëwee ñu ñëw jël si la ñëw liggéey la liggéey bi nga bëgg di lañ jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam.